Rewmi 24 TV. ñii ma gis duñ fi def at yoo xamante ne mën nañu yor réew mi te waxu xam-xam laay wax parce que nag gis nañu ñoo xamante ne mënuñoo defal gouvernement ñetti fan yoo xam ne mënuñoo defal gouvernement bi gis nañu lu ci xew yëpp buñ defee ministre par ministre ñi fi nekkoon nan ngay jëlee koo xamante ne yor na école nga dénk wàllu éducation nationale muy Guirassy te ñu ne dañoo bëgg lu set Abdourahmane Diouf tamit yor na école nga dénk enseignement supérieur te yor na école formation conflit d'intérêt nooy jëlee ministre de l'élevage boo xam ne mooy deuxième importateur poulet ci Sénégal nga dénk ko ministre de l'élevage donc bu nekkee lii mooy changement lii mooy projet bi donc nga xam ne ñiy jëmewuñ Sénégal fenn moo tax nag que bi ma lépp dalee santaan naa leen gërëm naa leen bu baax mais fit bi ma amoon démb ak barki démb tey laa ko gërëm parce que du ma dox ci mbedd bi ba sëgg du ma dox ci Yëmbal ba sëgg du ma dox ci Kër Massar ba sëgg en tout cas kenn mënu maa jam naa ne donc kenn mënu leen jam naa ne kenn amul pour leen wax ne seen leader def fi lii moo tax nag am na xale yoo xam ne ñu nekk ci internet bi saaga di wax Yëmbal tekkiwoo fi dara Kër Massar tekkiwoo fi dara mais seen yaay ak seen baay dañu wax ne Oumar Sow tekkiwoo fi dara ak seen mag yi moo tax nag ginnaaw tamit bu ñu jaalee suñu mag boobu di Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ndeysaan Macky Sall tas na njabootam ndeysaan bokk na ci nee naa ko tey buñ doon xool tey luñ doon xayma tey lu rey suñu grand frère boobu tey Boun Abdallah Dionne Macky Sall moom tey bu tëddee du nelaw Macky Sall bu tëddee tey du nelaw parce que Boun Abdallah Dionne France la nekkoon di faju tranquillement moom moo ko monté ak soxnaam jëlee ko fa ne ko kaay nga nekk candidat pour xeex Amadou Ba tas na njabootam tey gis na coono bu ñu ko teg te pourtant avertir woon naa lii ne woon naa attanu ko te bu ngay xoolee vidéo yi avertir woon naa attanu ko feewoon na njabootam tey tax na ku feebaroon ñëw dugg ci campagne bi ba tey yàlla jëlee na c'est vrai yàlla mooy bakkan mais ñoom ñoo ko ci dugal tey loolu métti ni Boun Abdallah di nit ku baax di taalibe Sëñ Tuubaa di nit koo xamante ne sincèrement tey yàlla jëlee na ko fi mais am nañu ay lu baax rek lañu xam ci moom te dañ koy wax tey féewale na njabootam tax na diw di waxal diw Abdoulaye Daouda Diallo nii féewale na ñëpp te tey affaire jiwuñu ko man nag bu may wax en connaissance de cause laay wax parce que ci biir laa nekk te musuma dellu ginnaaw ci lu may wax mais dañuy ñaan yàlla rek yàlla àtte ak moom parce que nag lu mu ñu def metti nañu trop man Oumar Sow de metti na ma trop parce que mënoo ñoo tànnal candidat nga ne kii mooy candidat bi nga ne man deewuma fenn defuma fenn nga jël nga ne ma Ousmane Sonko mooy suñu noon politique nga ne Pastef mooy suñu noon politique nga ne xeex leen ngay génn ñu sécurité dañuy jox ay information dañu ne Pastef ni lañ def lii ak lii ak lii tax ñu xeex ak Ousmane Sonko yow après ba pare yow pendant ce temps nga jël Ousmane Sonko di ànd ak moom di waxtaan ak moom jël Bassirou ak sa soxna ngeen di toog di waxtaan di not di yëkkati ay alal yoo leen jox parce que te pendant ce temps ñi ngi dem campagne ñi ngi wër di leb fu nekk lu ñu amee essence lu ñu joxe financement lu ñu jàppale nit ñi ndaxte ngeen suñu koom-koom mu ngi koy yëkkati ko jox ñeneen ndax jàppale la ak bureau de vote bi ni mu gisee Sénégal yëpp bu ngeen xoolee bureau de vote bi dëgg-dëgg ngeen xam ne am na leneen lu ci lëndëm parce que même pur luñ doon am bu ngeen xoolee amuñu ko da ngeen xam ne résultat yi am na lu ci nekk te bés dina jot dinañ ci wax parce que nag lu ñu xam bëri na mais lépp Macky Sall la moo ko def parce que lan jàpp na ne Amadou Ba bu fi defee
bu jëlee réew mi xam na réew mi mun na fee def fukki at nangu parti bi nekk am fi doole mais nag xaaral ma jox xale yi amateurs yi ma jox leen réew mi ma waxtaan ak ñoom ba ma mën a ñëwaat fii ci réew mi